asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na am na xew-xew bu xew ci réew mi fan yi boo xam ni man ni ma ko jàngate mooy loolu tubaab di wax affaire d'État. Affaire d'État tubaab dafa wax ni c'est une affaire, un cas judiciaire ou politique dont la mise en place a été rendue possible par l'entremise d'agents administratifs ou de personnalités politiques liées à des fonctions juridiques ou gouvernementales d'un ou plusieurs États. Dans une autre mesure, un événement qui affecte en conséquence le gouvernement est appelé affaire d'État. mu ne affaire d'État mooy loo xam ne lii day am ci wàllu yoon wala mu jëm ci wàllu politique nga xam ni ña tax mu am dañuy doon ay ndawal yoon wala ñu doon ay niti politique yu am tur ci wàllu politique laal ci wàllu yoon wala ñu laal ci wàllu gouvernement dox itam diggante réew xew ci biir réew ma wala mu dox ci diggante ay réew. nee na nag loo xam ne lii mën naa dal ci kaw gouvernement ba nee na loolu danañ ko tuddee affaire d'État. ci taarixu àddina daan ngeen dégg loolu ñuy wax le scandale de Watergate nga xam ne ci la président Nixon kenn ci président Amérique yi démissionné woon ndax dem ba coow la ëpp ko doole. loolu États-Unis la xewe woon. am na yeneen réew amoon na fay yeneen scandale xëy na danañ ci mën a dellu si beneen yoon. boo demee France it l'affaire Dreyfus yàgg na. Rainbow Warrior l'affaire du sang contaminé déggoon ngeen ko ci at yi soriwul. affaire Borel. affaire Karachi déggoon ngeen ko. affaire des frégates de Taïwan. affaire des ventes d'armes à l'Angola yoo xam ni France moo ko jaayoon. yooyu ay affaire yu garaaw la woon yoo xam ni yu yëngaloon réew ma coow la na tulleeg màlle. affaire boobu ñuy wax nag fii ci Sénégal mooy ay nit la yoo xam ni dañoo jóge fii dem ci réew mi ñuy wax Libi fa la Kadhafi dëkkoon rahmatullah alayhi. ñu dem fa dem ci réew mi yóbbuwaale ñooñu signature président premier ministre Ousmane Sonko. lettre bu am signature am te signature ba du signature Ousmane Sonko ñoom ñoo ko imité ñoo ko toppandoo ak a garaaw. ñu dem fa réew ma dafa xaajaloo tey jii def ñaar. am koo xam ni kii moom la ñuy wax maréchal Khalifa Haftar moom moo nekk ca Benghazi dañu fay taxaw moom bëgg a nangu réew ma fan yi ci ginnaaw mois d'avril songoon na fi Tripoli pour nangu ko ci loxoy Fayez al-Sarraj kooku nag mooy gouvernement bi nga xam ne moom la ñu reconnaître pardon. am na réew yu ko reconnaître nag lu mel na France, États-Unis, Émirats, Égypte ak yeneen ñooñu mooy naafeq yi waa ba jiibe yi nekk ci àddina ñoom ñoo dem wodd kookee kee dem toog ca Tripoli ñu ne moom moo yor nguur ga ñu leen di xaajale ñooñu dem ca foofa yóbbu fa leetar bu ñu wax ne Ousmane Sonko moo leen ko jox
nga xam ne loolu mën na jur jinne joo xam ne ji xam nañu fu mu tàmbalee waaye xameesul fu muy yem ndax ñoom ñii nga xam ne ñoom ngan ko nguur gi la daleen Nixon mën na leen a dal ci coow loolu mooy obligé forcé à démissionner ñu jëf-jëf jooju tudd nañ ca ko ñuy wax Baba Diallo nee ñu responsable APR la lu reelu ak it keneen ku ñuy wax Serigne Mbaye di ko dàkkantale nee ñu ci Baye Mbaye waa Pastef gii la ndax jege na koo xam ni kii ku jege Ousmane Sonko la ñu dem foofa nee ñu yóbbu fa ay ndoxum ñooñu ndokk ba nga xam ne ni nguur lañ am ay expert ay nit ñu mat lañu doon ñu am ay tegtal yu ñu xam ne ñii dikkuñu pour loolu ñu yëglu loolu nag nu mu mën a nekkee li ñuy laaj mooy loolu nu mu mën a nekkee ñu déparé fii génn fii ay passeport diplomatique mën nañ ko yor mën nañu yor ay passeport diplomatique loolu day gën a yokkat xarma karaw bu ñu yoru passeport diplomatique xel nangu ko ndax ñu jóg di dox ci turu njiitum réew wala ci premier ministre ragal naa ne yor nañu passeport diplomatique luñ fa doon wuti lu jara laaj la te yaakaar naa ne daañu ci tontu bi nga coow li demee ba riir kooku ñuy wax Serigne Mbaye mu ngay bëgg a sette boppam nee na moom dañ ko ne kaay gunge ñu mbete kuy dem jóge marché Kermel jëm marché Sandaga jóge Sénégal dagg billet avion yéeg avion naaw nangami waxtu wàcc Benghazi nga ne dañ laa wax kaay gunge ñu de kii vous moquez-vous kan ngeen di fontoo yomb na de ndomb na ndopp nag ba nga xamee ne teg nañ leen loxo li Sénégalais yi war a laaj seen bopp lii ko laaj ca kaw mooy façon nit yooyu nan la ñu mën a jegee nguur bay mën a am ay signature ami cachet ami këyit état nga xam ni ñu dégg tubaab bu baax dañu naan les arcanes du pouvoir arcane mooy loo xam ne lii kenn mënu caa jot lu dul koo xam ne kii yelloo na ci mu jot ko waaye du Samba Surabali boo gis mu jóg yaagari aksi xam luy xew ca biir ba mën caa jot ba mën caa def ndoxum yu mel nii li jara laaj itam mooy mën na am de dégguma benn rajo bu ko wax dégguma benn télévision bu ko wax réseaux sociaux yi it nag ñu bare nga guñu ci xëy na comme ay rago rek moo fi xew rago Aziz Dabala moo seddagul xam naa duñu wax ci lu amee noonu importance lu mën a yëngalum réew yëngal àddina ñu nekk fii di abi Aziz fii ay da lay fële Samba Gura fii ci loo xam ne lii yaakaar naa ne nagani waroon na fekk ñu ubbi ci xelu askan wi ba ñu xam lii lu mu doon ndok dégg naa jàpp nañ leen yoon teg na leen loxo ñu ngi koy lijjanti yàlla bu mu doon lu lépp tàbbi àjjana ñu ngi leen di topp pas à pas fu ngeen teg seen tànk dañ fa teg suñu tànk lu ngeen wàqi daañu ko suul incha allah parce que lu mel nii yaakaar naa ne duñ ko gas suul duñ ko nës-nësal duñ ko lijjanti mu jeex da ngeen ko lijjanti mu leer ci askan wi ba ñu xam ñii jëf-jëf ji lu tax ñu def ko ku leen ko defloo lan lañ ca jublu woon bañ koy def ak biñ ko defee ba pare lu leen ca fekk loolu da ngeen ko lijjanti parce que nag mooy tax suñu xel dal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu